xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Farba Ngom ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal ginnaaw bañ tegee loxo frèram bii di uyoo ci turu Demba Ngom te ñu fekkoon ci këram lu tolloog 100 millions de francs CFA en liquide. am nañ ay xibaar yu yees yu bàyyeekoo ci audition bi nga xam ne waa division des investigations criminelles bii di DIC dañ ko doon amal jëmale ko ci jëmm kookee di Demba Ngom. ci li ni mel ci audition boobee kii di Demba Ngom lu mu xamaloon enquêteurs yi moom mooy que ne 100 millions de francs CFA yooyee ñu fekkoon ci këram bu nekk ca Almadies dërëm Farba Ngom moomu ko ci lépp moom moo ko liggéey ñaqal ko boppam daal di koy gañeel boppam te ne xaalisam la bi nga xam ne da koo daal di lew dong te si li ni mel kookee di Demba Ngom daal di nay présenté moom ak ay avocat am ay documents yuy prouver que ne moom akub jaaykat la au niveau international ndax moom ak waa sous-région bi lay traiteel si document yooyee kookee di Demba Ngom daal di nay andi ay firnde que ne depuis 1990 moo ngi yëngu ci njënd ak njaay ci sous-région bi day jaay diwlin ca Burkina Faso di jaay ay matériel électroménager ca Côte d'Ivoire waaye tamit day jaay ay tooke yi nga xam ne day rey ay mala ca Gabon te ne li ni mel moom moo sabab mu daal di am 100 millions de francs CFA yooyee waa police fekkoon ca këram. ginnaaw boo kookee di Demba Ngom ak ay avocats présenté document yooyee enquêteurs yi ba noppi nag enquêteurs yi li ni mel yeeyu leen maanaam gëmuñu kàddu yi nga xam ne moom la kookee di Demba Ngom daal di yëkkati te li ni mel moom moo sabab kii di Demba Ngom ak ki nga xam ne moom lañ jàppandoo woon ci coow loolee te muy uyoo ci turu Aziz Kane di akub complice am suba dinañ leen daal di présenté procureur de la république ngir kookee daal di wax ban ndogal la war a jël daal di koy jëmale ci jëmm ñooñee. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.